maa ngi nuyu nag sama mag ji toog soxna Ndogay Fall mu bàyyi Sëriñ Assane Fall maa ngi nuyu baax di ko ziar sama wëlëri yi sëñ Ablaye Ndiaye ñoom di ay jàmbaar lool ak sama rakk yee fa toog sëñ Aliou Fallum Baye Ndam Fall ak sëñ Aliou Fallum sëñ Modou Mamoun mu maam Saliou Fall ñu tudd leen sama wayjur di sant bu baax ci mboolem kilifa yi teew yëpp nag di si jiital sëriñ Moustapha mu sëriñ Abdoul Ahad mi nga xam ne moom wax dëgg yàlla mënoon na yónnee rek wala mu woote mu doy sëkk waaye at mu ne mooy dox ak tànkam ba egsi ñëw ak sëñ am sa mi nga xam ne nag moom dama am ci moom loo xam ne daanaka xam naa ne bu amee ñaar ñu ko amit bariwul moom mooy lu xew day ñëw suba teel yendu fi ba ngoon mu dem yàgg nañu ànd ci màggal la mu koy def bariwul dañu am sama sëñ ab laat ànd ak xaritam mbokkam taalibeem alaaji Bousso mu sëriñ Ousmane Bousso ak sëñ Saliou mu sëñ Baara ak sëñ Modou Gueye surtout sëriñ di doomu sëñ Sodo Gueye sëñ Danoum sëñ Abdou Lahad sëñ Abibou ñoom ñi fi ñëw ñëpp wax dëgg yàlla seen yéene ju rafet seen bu baax ak cofeel gu ñu am ci man fonk seen maam Cheikh Rafal rek moo tax ñu fi ñëw ak kilifa yi fi ñëw bari lool waaye man daanaka du ma ko yëgal kenn ndax bañ leen a sonal waaw ndax ñoom damay jàpp ne moom bu ñu ko yëgee fu ñu mën di nekk ñaan rek doy na sëkk waaw ku ma ko ci yëgalu it loolu rek a tax ndax ñu ma ko war a yëgal bari na yaakaar naa moo ko yëgalee woon Touba kenn du fi xaj waaw ndax ku ma ko yëgal nga ñëw waaye bañ leen a sonal rek a tax nag waaw kon may sant nag ñooñu nga xam ne teew nañ fi ak ñi teewut ñëpp itam te yéene ko maa ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla fay leen ak yiw waaw bu bëree bëri di sant nag sëñ Xaadim mii moom ndax dafa baax te woyof waaye kenn ëppale wu ko ci Sëriñ Touba ndax maamam sëñ Mat Jaw Paxa yaakaar naa ko ne dégg na ko ku xamut dégg na ko moo jur baayam waaye moom ab taalibe la def boppam waaye kenn féetewu ko kaw nag kenn gënu ko nag waaw ndax bëgg lu baax te ak taalibe kese ñor ko leneen yitteelu ko moo tax mu am waaye foog bu ñëwee fii du nangoo sax toog ci kaw waaw du nangoo toog ci kaw di jàngale ci njàngale loo xam ni lu neex a jàppale doon di ko tëral ci wolofali sëñ Mbay Jaxate ndax sëñ Mbay Jaxate moom ay wolofam moom it ëmb na lépp waaw dégg naa sëñ Abdoulaye daan wax ni koo xam ne nit mënu laa yedd da ngay yedd sa bopp moo tax mu daan teg wolofali sëñ Mbay Jaxate moom nag da ko yàlla da ko ci dimbali yaakaar naa ko gën a mokkal moom amut mboolem lu sëñ Mbay Jaxate bind mokkal na ko te contexte bu mu ne rek xam na bay yi nga xam ni dëppoo naag loola ba nga xam ne buy wax dana ca jël masala moo xam ne nit ñi dañ ci gën a mën a jariñu bu baax a baax waaw kon ñu koy it sëñ Tuubaa rek moo tax nu xamante waaw bu ñu koy waxee noonu fayen sa lañ xamante yaakaar na sax du moon sa magalu Cheikh fayen sa waaw ma dégg mu fay waxtaan yu am solo ma am yéene ci yaatal ko moo tax ma ne ko woon foo mën di nekk ci Italie ak lu mu sori mën na maa ñëw jël ko ngir mën ko yaatal waaye moom ba tey li may wax rek mu amuk woyof ñëw fekk ma fa ma nekk vraiment am fa ñaari fan ñu jël ko yaakaar naa vidéo boobu la njëkk am ci internet man lañ ko ci dugg da koy fekk waaw kon moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax nag di sant taalibe yi mboolem taalibe yi nga xam ne teew nañ fi ñu ngi leen sant bu baax ak ñu teewut it seen loxo ñëw na di sant mbokk yi waroon na ñëw te mënuñu ko di ci jiital sama mag sama kilifa soxna moom Bousso wax dëgg yàlla at mu ne daan ñëw waaye ren dafa am ngànt waaye soxna gàdd bu soxna Mam Fati mu soxna moom yi dendey moom yónnee na fi waa Njaxate ñoom it sama yaay soxna Umi Jaxate mu sëriñ am sa toog mboolem waa Njaxate ñëpp teew nañ fi waaw moom daal boo limee juum te yàlla dogal na daal magal gi ren gi daal wax dëgg yàlla moom dafa bokk ci lii gën a firndeel rek ne Sëriñ Tuubaa moom amul dellu gannaaw waaw Sëriñ Tuubaa moom lépp kanam la jëm ndax wax dëgg yàlla
magal gi macha allah waaw macha allah te lépp nag woyof na tey suñu kaw waaw te lu ko daaw ko neex man des naa ni kii yaakaar naa dàq na ko fukki yoon waaw fukki yoon te gën a woyof nag ci man waaw ña tax loola mën a jàpp ni nag ñoom ñëpp nag muy taalibe yi ak xarit yi ak mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di sant itam monsieur le maire Abdou Lahad Ka moom ñëw na fi ak délégation bu am solo yandu fi ak ñoo xam ne daal moom mënu maa lim ñëpp waaw ndax ku lim juum waaye nit ki daal ku la yëg moom amuloo ko pay waaw te yëg moom weesuut nga am bis boo xam ne amulul moom bañ a sonal nit ñi tax yëgaloo leen ko waaye ñu yëg ko ñëwal seen bopp loolu ku la ko defal rek amatuloo payam kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla fay leen yiwu kawe seen jot te ñu fekke ko déwén ak yu bëree bëri te mu ànd ak wér barkeb borom bis bi sëriñ Aliou Fall Mbor barkeb Cheikh Ibra Fall barkeb sëriñ Touba di ñaanal nag sëriñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér Mountakha moom jàpp naa ne ku ko gën daaguwul ci kaw suuf ndax mooy nit ku xamul lu bon sëriñ Mountakha xamul lu bon xamul ku bon waaw ñu ko mel noonu nag yaakaar naa bu amee ci jamono bëreetul kon moom it ñu ngi koy ñaan bu baax a baax mu yàgg fi te wér barkeb sëriñ Touba